انا مو جبتي جبتي كوي تدي مكاني ولا حلق Bye, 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 bye
ginaaw bi mu julle ci sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant yakaram cheikh ahmed tamba khadim rasul di sant ab serignam cheikh abdul karim bakke fallilu de ko ñaanal nak mom cheikh abdul karim bakke mu yak fi lol ta defé di gërëm ki nga xamantene nak mo suñu khalifa di sidi mohammed lamine sidi mi nga xamantene ginnaw nak cheikh omar sissé mom momu fi dalalé nak néna nak li ciow li bari bari do waxé nak cheikh omar sissé nak il fallait que nga toftalte nak cheikh omar sissé mi tok cheikh lamine sissé mi tok néna ñun nak liñ koy faral di waxé ci olof cërëj nak mom moy cërëj du nexé bu yagge nga lek ci cërëj rek moy jëfi cheikh omar sissé rek mbir mi nak bu kenn defé ni nak ay taxan la néna ginnawam nga gëna xamé wali wu ko ci kanamam ndax cheikh omar sissé ku ko xam xam ak wilaya nangul ko li nga xamanteni mom la ko suñu borom defal mom sax nak dañu won nak du ci wax sax wax ju bari waye li tax muy teunk kaddu yi moy temps biñu fi jël muy waxtu biñu fi jël dafa xawa bari te bas bi ñun nak ño fi gëna tuuti ci li ñu wara wax kon waxtu yi duñ ko xawé xababal tuuti ci li ñu jox rek mu war ko teunk ci Cheikh Omar Cissé mi nga xamni ku ñu ko xamantene tok na ci bas bi bëggoon na mel ni mom ba nga roy ko te mënu ko yow mi deug talama bu la nexé sax nga ni bëggo mel ni mom mais mom mi lay jotalé ay kaddom du sa ñom mel ni mom te yow nak yow mi doy wax xamna bëggo mel ni Cheikh Omar Cissé waye ku wër ci sa xol xamni yow war nga bëgg mel ni comme Cheikh Adama Seyd mi tok wa légui du fekkante ni sa xel ak sa xalaat bëggo mel ni Cheikh Omar Cissé te yow bëgg nga mel ni Cheikh Adama Seyd te Cheikh Adama Seyd mi nga bëgg roy bëgg ta roy kenn bëgg ta mel ne ko dul Cheikh Omar Cissé yow la dalé won kon wali wu mel non ñun ñi nga xam ni mo la fi dalalé ñun ñepp ay tawfiq la ñu bëgg tawfiq doodi motax kenn ku ci nek nga daw dem ci waliyu yalla legui nak ci defu waliyu yalla day dama dem bañu xaw ko tudde prouver waye suñu borom def na ci waliyu yalla gogum mu liggey ay waliyu ba duñ ko batalé di nga tuddu yeneen yi ba waliyu ban japp ka ni ban japp ni mom da ko fatte mom fekk na liggey ba reuy ba xadi ci mom motax ñuy tuddu yeneen walu yoyé moy Cheikh Omar Cissé li bu ligé dafa ëpp jamono ba tax do koy tuddu tuddu Seigne Fallou tuddu Seigne Touba xamni moy yakkar jamm ndax ñu walu wu réré yi di leen la ko tuddé nangul la ko wa yakkar jamm Cheikh Ahmed Tamba Khadim Rasoul Baye Seigne Sallou Mbacké Seigne Fallou Mbacké rek ko mo kon suñu tuddu Cheikh Omar Cissé bu tuddu Serigne Fall te Serigne Fall néna won may Serigne Touba ko duñu may gis digi Serigne Touba
لسيد لمن درامي وخليك يا مالك الملكي يا من جل عن خوادين إيعان جميع الورى يا هدي الرداء تيسر التباب ومغل بنت تخمني وخ ما عود ما ختمها وقلب من درني بجاه أفضل من لله خطل جعا حمدي لرب كريم لا سريك له لسدري اليوم نرى ساتي الملا سسك لما عمد بنت ممسر التباب بمو لقيه جف تفهم جمو جف لبا دا جدل نب بل نب سيخ عمر سيسي Kuba kam war nga nangoni li bu ligeyal yalla su borom nangono barke serigne ba kon ñun li fa wara nek moy bu ci ligey tay ni ne préparer bu deewen ba préparer deewen ba do ko dégge ñu ñi ñaan ci katunu yalla bi ci baxu yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam barke serigne touba barke aladi fam dere cheikh abdou karim barke salidu dene ce libre barke ce omar sissé mi nga xamni mo wara detaay bi ñu ñep ñe ko fek amin wa legi nak wa ulama man dañi mom tul sosé mais sosé la aw be def na len sama xol bi assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dene ñu ko señ diwa dene ñu ko señ diwa هو المقدم والشفيع السائد